salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 Abdallah Sima ak ji nga xamante ne ñoo Slavia Prague dañoo dal di témboo foofu la ci Arsenal maanaam match ni la ñu fa jëlee ñu seetlu nag lenn ci li nga xamante ni mooy Europa League match tey amul ci benn équipe bi nga xamante ni rek tey mu ngi doon joué ci dëkkam bu am victoire ñi doon dalal tey ñëpp mën nañoo jàpp ne kenn amu ci ndam Arsenal ak Slavia Prague bu Abdallah Sima dañoo match nul un partout. mu nekkoon match bu métti ci ñi nga xamante ñoo di waa Arsenal dem nañu ba nga xamante ni sax ci minute yu mujj ci lañ dal di marqué ki nga xamante ni mooy Nicolas Pepe moo dal di marqué waaye nag ci dernière minute yi ki nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo di Slavia Prague dal di égaliser mu nekk lu doy waar ci ñi nga xamante ñoo di Arsenal fii léegi semaine ñu war a amal li nga xamante ni mooy match retour bi foofu la ca Tchèque ñu jàpp ne rek ki nga xamante ne mooy Abdallah Sima ak Slavia Prague am nañu chance ngir mën a jàll ci kanamu Arsenal ci li nga xamante ne mooy match retour yooyu lee Granada moom dafa dal di ñàkk ci kanamu Manchester United daf ko fekk dóor ko 2-0 Ajax AS Roma moo ko fekk dal di koy dóor 2-1 Dinamo Zagreb moom itam Villarreal moo ko fekk dal di koy dóor 1-0 kon match aller yi ñi doon jouer seen dëkk amu ci kenn ki nga xamante ni rek am nga ci ndam. UEFA Champions League ci la ñuy ñëwaat ak match yi nga xamante ni xewoon na démb Paris Saint-Germain démb ñu gis ne Idrissa Gana Gueye ak Abdou Diallo ñëpp titulaire la ñu woon Idrissa Gana Gueye nag def match bu rëy bi nga xamante ni ñu bëri ñu ngi koy waxtaanee bokk na ci ki nga xamante ni mooy ancien défenseur u Paris Saint-Germain bii nga xamante ni mooy Christophe Jallet moom nga xamante ne jamono yi consultant la ci benn télé moom nag mu ngi dal di saluer li nga xamante ne mooy match bu rëy bi nga xamante ni kii di Idrissa Gana Gueye dal dina koy def démb contre Bayern Munich moom daal jàpp na ne bokk na ci liggéeyu Idrissa Gana Gueye li waral ba Paris Saint-Germain mën a mucc ci ji nga xamante ñoo de Bayern Munich wat sax génn ci ak ndam Christophe Jallet ancien défenseur bu Paris Saint-Germain moo rotal kàddu yu ni mel ki nga xamante ni nag mooy Abdou Diallo moom ni ngeen ko xamee dafa génn ci li nga xamante ne mooy mi-temps bi maanaam premier mi-temps képp la joué xamuñ woon nag ana lan moo ko waral waaye moom Abdou Diallo daal dina leeral ne dafa tawat maanaam dafa malade daal loolu moo waral ba ñu génnee ko ci match bi ba mu ngi rafetlu sax liggéey ñi nga xamante ne ñoo di ay coéquipier am ci match boobule génn nañ ci ak ndam waaye moom daal tawat daal moo ko dab loolu moo waral ba ñu toogloo ko maanaam ñu daal di koy noppal ci li nga xamante ni mooy ci mi-temps boobule. ki nga xamante ni nag mooy Edouard Mendy moom nag mu ngi wéy di wane ne bokk na ci one of the best keepers in the world ndax dafa am lu toll ci 7 clean sheet juróom-ñaar ci ay match yi nga xamante ni kenn taalul këram moom Edouard Mendy dal dina koy am ci 8 match yi mu joué ci UEFA Champions League bi maanaam juróom-ñetti match yi mu football ci li nga xamante ne mooy Champions League bi juróom-ñaar yëpp encaissé wul te benn match bi nga xamante ne encaissé woon na sax benn bal képp la daal di jël kon Edouard Mendy jamono yi mën nañu wax ni sax mooy meilleur gardien ci li nga xamante ni mooy compétition bii di UEFA Champions League bi Edouard Mendy wala boog Ismaïla Sarr nag moom mu ngi wane ne moom nag kontaan na trop nekk foofu la ci Watford gannaaw bi nga xamee ne kii di xibaar yi fan yii yëpp ñu ngi fesal ne ñii di Manchester United dañu duggaat ci mbirum ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr moom nag mu ngi wane ne moom mu ngi kontaan lool des foofu la ci Watford ndax liggéey bu rëy bi nga xamante ne mu ngi koy amal fexe na ba clubam bi jamono ñoo nekk deuxième ci championship bi jamono yi bu fi saison bi amoon dañuy monter ci li nga xamante ni mooy English Premier League bi waaye nag loolu amu ci ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr moo nekk meilleur buteur ci li nga xamante ni mooy équipe boobule mën nañu wax ne sax moo nekk li nga xamante ne tam mooy meilleur passeur ndax 19 bii yi nga xamante ni am na 19 bii yi nga xamante ne Watford daal dinañu koy dugal tànku Ismaïla Sarr mu ngi ci biir ndax moom marqué na 10 bi muy fukki bal ak juróom-ñeent ci ay passes décisifs ki nga xamante ni nag mooy Kylian Mbappé moom nag kay tey jii kayiti xibaar yu bëree bëri ñu wax bi ci ay biram gannaaw bi nga xamee ne kat moom contrat am ak Paris Saint-Germain mën nañu wax ne benn at ak weer yu néew moo ci des ñu bëri nag fesal ne kii di Kylian Mbappé dina génn foofu la ca Paris Saint-Germain ndax kayiti xibaar yu bëri tey jii xëy nañu bind di xam le ne Kylian Mbappé du renouveler li nga xamante ne mooy contrat am ak Paris Saint-Germain moom sax xamal na leen ne leen moom du yokk li nga xamante ne mooy contrat bi kon Paris Saint-Germain amuñu benn choice jamono yi li ñuy def rek mooy dal di jaay Kylian Mbappé ci li nga xamante ni mooy transfert yi ñu dëkkmal kii di xibaar nag fesal nañu ne Real Madrid moo nekk club bi nga xamante ni ñoo gën a jege ngir mën a am kii di Kylian Mbappé te Kylian Mbappé itam Real Madrid la bëgg a dem football yi ndax yàgg na faa bëgg football yi depuis Cristiano Ronaldo nekkoon fa waaye nag am yeneen kii di xibaar itam yu génn ci yeneen mbir di wane kii di xamante ni mooy Kylian Mbappé moo nekk favori ngir gagné li nga xamante ni mooy Ballon d'Or bii nga xamante ni mu ngi war a xew ci décembre bii ñu dëkkmal ndax kat jàpp nañu ne ñi nga xamante ni ñoo fi mos a gagné Ballon d'Or yëpp ci guddi yu mel nii la ñu ko daal di gagné maanaam match yu difficile yi nga xamante ne daal dinañu koy am ci compétition UEFA Champions League bi ak taxawaay yi ñu ci am loolu moo leen gañoo li nga xamante ni mooy Ballon d'Or yi ñu am te ren ji
Kylian Mbappé dal dinay wane taxawaay boobule contre ñii di waa FC Barcelone mu dal di dugal 4 bi contre FC Barcelone dugal 2 bi contre Bayern Munich jamono yi moom Kylian Mbappé kayiti xibaar yu bëree bëri fésal nañu ne moo nekk favori ngir gagné li nga xamante ne mooy Ballon d'Or bi li kayiti xibaar yi di fésal kay mooy ndax bu gagné Ballon d'Or bi ana fan la koy wanee ndax décembre dina fekk transfert yi passé jàpp nañu ne stade bu Santiago Bernabéu foofu la ko mën a wane waaye du Parc des Princes ndax ñii di waa Paris Saint-Germain amuñu dof gu toll ni te joueur bu toll ni Kylian Mbappé te benn at képp des ci li nga xamante ne mooy contrat am li ma waral ba kayiti xibaar yi fesal nañu ne amaan na Mbappé ñii di Real Madrid dinañu am chance signé ko waaye tam moom tam am na chance bu gagné li nga xamante ne mooy Ballon d'Or bi ngir wane ko foofu nga xamante ne mooy ci stade bu Santiago Bernabéu